masale fii masena fi ñu jóge dañu ko xas la mani la jaay game bi rof ci post jox ros ci post jox bu dee sa ngam-ngam bi mani la ak si indi variété game bi now kon ne ma boy Kaffrine wala boog new generation gën a very now nen ñu may ma sometime gën a toog super duper busy def si comeback sàkkul ñante dox lépp gën a mën a easy flyo jéggi dayo teew bale si mini mi wan la ni aayo foog ñi technical wax ci tegg tal jiital job bi gën a xam mu taal mani ñun la phénomène bi gën a haayo fii sa studio si ñun doo fi tus si ñun boo fi jaay gën a deng mii ne game bi char de combat yow boy dugg ma ne deng kon dalal jàmm kañ dalal jàng kañ ñun mosoo ñu neex yàgg li nga doon hey ñooy ñi la gën a ñàng kañ may ki fi ëpp rang pare gën a tabe yaa ngi xëbal di simb pour cer di game bi waaye xam nga fii doo fi mos a dabe ñun dañu joxe jëmuru joxe lépp tegu ci yoon ne nga taw a dëpp jomal fi gaay ci yenn détail wel chef ñu doon ci papo